bépp goor go xamné denc nga lu mat 40000 40000 goor bu ko denc ci sharia war nañ la may jabar. Salam sama gay tay nak kaddu yi nak dañ ma yobanti aujourd'hui syndicat des célibataires patriotes man may sen porte-parole té sen lamine day waxé na lèr té liñuy wax nak li may wax ko kenn genn ci projet vision 2050 mais cela boko dé waaw gaay dañu war nek ci ñun tamit lol tam lay jowra wax wala bashir ci nasman ay mom faratal mom eh té ñun ñeen yeen rek lañu bëgg té yeen rek lañuy roy waaw lol mom dañ ci wara gaay li nga vision 2050 dé ci wara da way juri ni ci bari tani deg na yobbu nañ ko ay 300 millions legi amna yima ben le monde parent kuy ma ko dem na ci indi ak preuve wala way dal comme niko patriote yi waxe ay ñom chancadis groupe GPS Dakar officiel ay ñom al khalifa dina le indi sen benen mbokk bo xamanteni mom dafa far sa def vidéo mom yoon nañu ko ci mene ko bëgg bok rek bismillah ubbil nañ ci mbul li ñep daal ñu doon patriote yi baax nak yi baax ñe day xawa am ki quoi du fay xawa digeur xam nga lu baax comme lu gaay do lu baax yombut fokk mu jëfé ñe daal mu ngi non daal affaire yi degeur na de mo tax daal suñu kil fe won nañ ci wax waaw nañ ci wax de deg nañ leen deglu mbokk bi bepp goor go xamné denc nga lu mat 40000 goor bu ko denc ci sharia war nañ la may jabar patrioti paré nañ ñun nak mom xamna ni moy non kon nak lén na patrioti ñun paré nañ mën nañu liggéey ay ci xam ben le monde parent kuy paré nañ de waye nañ bu baakha baax dafa jël dess rek ñu ñuy jappalé wa dimbalu ñu ci cieni ñi def cien ay 300 millions lool ma ko dégg ay 300 000 sax du yoon normalement 40000 rek sax def op 15000 rek soko amé won nañ la mëna may comme so suñu gisé ni yow jamban nga patriote nga ku bëgg sa rew nga dañ la wara may voilà do dem do le choix dañuy wax do le choix pour la patrie do le choix pour jeur so pour la patrie pour ñepp am ki soxna hein am soxna ben nak ba ñaar comme suñu kilifa ñu yëm fofu nak alhamdullah mala ma dérapé ma yëm fofu deug la nak wa man dama gëmon ni sa patrie deug ni nga am ben ba ñaar somul am ñent amal ñaar tek sa waaw ma lo la gëm de patriote deug da nga re suñu kilifa yi nak yok xet yent yalla muhammad alayhi salatu wassalam dundal ko waaw ko ko suñu kilifa yi dundal mais patriotisme de way ni ko gaay foge di non de ku bëgg doon patriote xol ci ñaar jëm bi Allah de ay ñi kay wote ni doni ko de ni ko doona ngi ne kay nda yaangi nele may yam fofu nak duma xous wala ma am problème